il y avait 500 000 tonnes de riz yoo xamante ne mënuñu ko woon jël bi may door a egsi ma laajte lan moo tax jëluñu ko ñu may wax ay non problème mu transport waa Inde ñoo wax lii waa Inde ñoo wax la lii loolu moo taxoon ñu dem ba Inde pour waxtaan directement ak ñi nga xamante ne ñoo taxoon mënuñu jot ci ceeb boobu et qui permettait déjà ñu wàññi non seulement waxtaan nañu ak ñoom supprimer nañu ñaari intermédiaire pour wàññi coût yi mais amaatoon nañu un quota double jóge nañu 500 000 am un quota d'1 million. bi ñu xamee ne wàññi nañu coût yi moo taxoon ñu xam ne ala kulli xaal bu ceeb bi nga xamante ne moom la ñu waxtaanee woon desee kese ci marché bi wàññi dina gën a yomb moo taxoon décembre lañ naroon annoncé wàññi ma demande ministre bi est-ce que on est sûr que sur le marché aujourd'hui ceeb bi ñu waxtaanee woon jënd ko à plus bas prix que ceeb bi ñu fi fekk moo des kese ci biir marché bi mu ne ma waaw te ci perspective yi ñu am sax mën na am ñu mën a yokkaat quota yi waaye mën na am mu am ay embellie sur marché international ma ne kon nañu xaar ba mu wóor ñu ne que am nañu maîtrise ci loolu moo waral bés bii ngeen gis nii stratégie yooyu nag moom la ñuy nekk di dérouler ci yeneen secteurs yëpp d'activité yi wax nga kaw BTP bi oui BTP bi am na problème comme ni yeneen secteurs yi amee problème parce que Sénégal ci boppam moo am problème ci contexte bi dette intérieure bi tey nu mu toll bëri na secteur boo jël bu fekkoon ne fekk nañu koom gi taxoon ñu mën a éponger toute la dette extérieure kon relance économique am injection am na financièrement mais lu ñuy injecté en fait banques yi dañ koy aspirer parce que seen endettement secteur privé bi moo bari. Qu'est-ce qu'il nous faut faire aujourd'hui waxtaanaat ak ñooñu nga xamante ne ay différents secteurs lañu uti pexe dinaa ci ñëwaat léegi ci liy tax xaalis amaat ci biir réew mi mais en attendant par rapport ak li nga xamante ne moo fi disponible def nañu ay injection yoo xamante ne xeebuñu ko parce que bu ñu ñëwee d'abord ci secteuru agriculture opérateurs yi mais dañu fekk ñu amee leen bor 2020 2021 2022 ba 2023 ñu fay lépp fekkoon nañu engrais cher ñu wàññi ko de 22% ba pare double quantité yi kon boo xoolee ci différents secteurs yi des efforts ont été faits nii ñuy wax ak yéen nii campagne 2024 bii rek lu ñu dese amee la ñu kenn bor lu dul 3 milliards yoo xam ne moom la ñu war a fay te du yàgg kon ci secteur opérateur yi lay wax ci yeneen secteur comme BTP bi def nañu effort c'est insuffisant certainement parce que li ñu amal BTP bi dafa bari balaa ñuy mën a répondre maintenant à tout ça une relance de l'activité efficace il faut que ñu xool comment dégager des couloirs budgétaires parce que bu ñu ko deful lu ñu mën di dajale ci impôt sur le plan intérieur ci lañ te fii la ñuy gën a yaakaar aujourd'hui parce que le marché international est dur d'accès pour ñun au regard de la notation de la situation budgétaire du Sénégal lu ñu dajale boo moytul intérêt de la service de la dette moo koy aspirer parce qu'il est énorme wax nga ko 18 500 milliards en réalité ëpp na ko te service de la dette yi surtout dafa ne ko loo xam ne dañ ko différé woon pour mu génn ci mandat précédent bi tombé suñu mandat moo tax bi ñu ñëwee xool lañ xam ne ça c'est pas soutenable il nous faut maintenant entre autres stratégies ci loolu la ministère de l'économie et des finances ak ministère de l'économie du plan et de la coopération ak naataangoom ministère des finances ministre des finances et du budget di liggéey ci lu ñuy wax service actif gestion active de la dette gestion active de la dette moo ñu mën a permettre ñu reporter ay échéances pour bu ñu defee mobilisation de recettes à l'intérieur ñu mën a répondre aux besoins d'investissement et à l'épongement de la dette qui permettra de relancer l'activité. Alhamdulillah Rabbil Alamin, le sérieux des autorités est bien apprécié des partenaires et on a des offres yoo xamante ne ñu ngi ñëw mais ñu ngi koy étudier aussi pour ne pas commettre les mêmes erreurs que nos prédécesseurs yoo xamante ne urgence su politicienne wala urgence pression sociale c'est vrai que mu ngi fi mooy tax ñu def choix yoo xamante ne c'est pas des choix économiques lucides on ne peut même pas se le permettre moo tax orthodoxie budgétaire mënatuñ ko fooy fu mu toll nii
maintenant mécanisme yëpp yi nga xamoon ne moo sauté ba li xew-xew ñu ngi koy restaurer mais mieux ñu ngi fexe ba fépp fu dërëm dugg ñu xam ne dërëm bi dugg na fi waaye buy dugg pour ci gafaka bi ñu xam fii la jóge buy génn tamit ñu xam ne fee lay dem ñu mën ko topp ba mu dem foofu li ci des nag c'est des questions de gouvernance sur lesquelles on est très à cheval te foog naa ne les récentes communications y compris celle d'hier rendre nañu compte ne que def nañu ay jéego yi ci mag a mag particulièrement sur les lois et les réformes. Jërëjëf monsieur.